qur'aanu safar. bismillahi arrahmani irrahim inna naxnu nazzalna addikra wa inna lahu la xaafiduun. aaya bi suñ boroom subhaanahu wa taala day wax ne moom moo wàcc alqur'aan te itam moom moo ko fas yéene sàmm. aaya bi mi ngi nekk ci suuratul xijr mooy saaru fukk ak juróom ci alqur'aan. aaya bi mi ngi tolloog juróom-ñeenteelu aaya. qur'aanu safar. xafida rabbi dikrahu bi wa udiimu shukrahu wa li yudiimu bishrahu maa sirrihi lmunbahimi. sëriñ bi dafay wax ne sunu boroom jaar na ci man sàmm alquraanam ji moo tax maa ngi sax dàkk di ko sant te suñ boroom moomu itam du jug mukk ci di ma bégal ànd ak nag di ma jox mbir yi nga xam ne dafa lëmm lool dafa nëbbu ñu bari. sëriñ bi mi ngi ko waxee ci xasida gum tënkee Muhammadiyal Habib. qur'aanu safar. ñëwoon fii ci jumaa ji ci mbaarum Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Sëñ Fallu di fi jàng ay kaamil. loolu nag bokk ci wàccaayu màggalu Tuubaa gi bu première safar tàmbalee ba ñuy àgg ca màggal ga bisu màggal ga dañuy def bis bi set ñu am ay quartier yoo xam ne dañ leen di woo ñu ñëw fii ci baas bi ci mbaarum Hizbut Tarqiyyah bu ko defee di fi jàng ay kaamil li tàmbalee 8h ba tisbaar bu ko defee lim yooyu nag bu ñu noppee dañ koy dajale xam quartier bu ci nekk ñaata kaamil nga am bu ñu noppee ñu totaale ko xam ñaata kaamil lañ fi jàng. waa section Daaru Minam ci njiital Serigne Ahmadou Sy ci xaliya ahlu salaamatu wal hidaaya. ñu sant yàlla bu baax ci dëkk gi ñu dëkk fii ànd ak waa xaliyatu Daarul Karim maanaam daara yi nga xam ne ñoo féetee ca Daarul Karim ñëw fii ngir jëmmal ndigalu sëriñ bi te weer bu tàmbalee ba léegi ñu nekkoon doon ko jëmmal ci njiital sëriñ Saliou moom sëñ moo fara xari ak sëriñ Sidi Fall mii nga xam ne mooy président xaliya bi. tey nag waa Madiyana ñoo fi ñëwoon kii wax ak yéen mooy Abdoul Ahad Diop sëriñ daara Touba Madiyana ma feggoog fii sëriñ Touré nekk Madiyana yor fa daara ànd ak ay dongaam ñëwoon waaye feggoog sëriñ Moussa Dieng fii ak Baye Ndiogu Ndiaye ak mboolem sëñ daara ci seen ginnaaw yëpp rek. qur'aanu safar. ci waxtu wi may wax ak yéen jàngagum nañ fi ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak juróom waaw kon loolu moom lañ jàngagum ci suba ak léegi. fi mu toll nii rek lañ ci jàngaguñ toll na ci téeméeri kaamil ak ñaar 102 kaamil liñ jàng fii jotaay bi nag moom lim baa ngi wéy di dem di gën a bëri te jotaguñ liñ te cee àggagul. waa Madiyana tey jàng nañu fi 235 ci ay kaamil xam naa mel na ni lim bi ëpp na loolu sax waaye ñi ngi ci xam naa balaa ñu fee jógee rek incha allah yaakaar naa ni dana yokkuwaat kon ñi ngi ñaan yàlla nañu ko yàgg a teewe. qur'aanu safar.